Franc Mbeur doomu Parcelles doomu Njaago bi écurie Grand Médine mbooloo 6 combats 5 victoires benn 100 verdict jàng naa mais soriwu ma de man classe nantey rek CM2 rek waaw temps booy benn xale man xale rek xale bu dëgër bopp xale bu bëggoon làmb rek parce que làmb moo ñu yàqal suñu jàng quoi parce que xam nga rek Ousa jamono mi fee combat mi quoi daana koon préparé face si école bi la ko la préparé suñu koñ ndax xam nga bu ñu wàccee école la dañuy dem taxaw foofu noonu di seetaan di andi ay ndox genre affaire demee noonu dëkk ak ay mbër dëkk ak Papa Sow dëkk ak Ousa virus boobu moo ñu dugal si làmb non Njaago bu ragal amul leen non mënoo judd si pauvre ba pare di ragal mënul nekk taw booy sama ban xeex aw xeex boo xam man lañ demee parce que man daana moon xeex samay morom quoi dama bëggoon napp samay morom moo dama doon xeex samay grand fu maanaam pour samay morom ragal ma quoi ma dem song benn grand frère mu kalaate ma ak man bañkat laa quoi ma bàyyi ba mu génn ma toj bopp bi daw dugg sama gaal noonu rek gars yi ne xeexu Njaago du jeex quoi moo tax noonu la demee nag non jeexul parce que après maa gagné moo ëpp doole mais toj naa bopp bi waaw dama dugal si làmb ñun dëkkuwaayu làmb lañ dëkk boom ay mbër fa ne ñoom Badika ñoo fa ne ñoom Papa Sow ñoom Ousa waxoo ñoom koñ xam nga bu ñu daan bëri ñu ñoo doon enquête sarax yi daan doxee Parcelles ba Iba Mar wala Parcelles ba Arène Nationale ñu rumeur bi rek moo ñu si neexoon dem bi rek dañ daan dem sax duñ dugg mais ñun daal dem nañ stade rek moo ñu si neexoon ba pare mbapat yu ëpp li mu daan am suñu koñ la daan am xam nga léegi ñun buñ daan bëgg a dugg si làmb ji mbapat ñu ñoo doon dugal suuf si quoi parce que si terrain basket bi lañ ko daan organiser te boo dugalee suuf ngoon boo jotee doo fay billet virus boobu moo ñu dugal si làmb non ñoom bëgguñu woon làmb parce que Njaago xamul làmb quoi xam nga bu ñu la gisee nga ne da ngay bëre gaan affaire bi da leen di jaaxal après naxtaa lañ ñoom rek après bañ bàyyi la ñu topp si mbapat yi après dugg si arène bi mooy loolu bañ ma bàyyi lu ma njëkk a xalaat parce que ma xam ni instant yi nii man tere nañ ma bu baax xam nga li ma nekk nii da see war a boole ful ak fayda waaw ma si réussir rek sama defel la parce que bàyyi naa lépp ndax làmb quoi yee métier bu ne dugal nañ ma ko ma bàyyi ko ndax làmb man dama métier benn métier la muy làmb bu gars yi di xëy di waade damay xëy di entraîner yee noonu la demee nag waaw sama premier combat la ba ma ko yoree maa kontaan yow parce que dama xam ne ne pour ma wane sama bopp dëgg fii laay jaar si arène bi yow moo tax sama premier combat la bañ ma ko waxee ne ma kontaan dama daan romb sax di wax ay nit am naa combat ñu may reetaan kii sax dafay yabaati kii dafa mën bër ba naan day bëre arène xam après ma dem toog nag ma ne waa ñi pourquoi may wax sama làmb ñu may xeeb xam nga ma dem na xam ne man instant yi nii pour gars yi jox ma cër man maa xëy liggéey ma dem entraîné ba woo koŋ ñëw bëre jàpp daan gars yi ne desee dal parce que kii waru mën a daan bër quoi après xam nga ñii naan kii Njaago la xam naa ne gars yi dañ ko dugg si tuur ak affaire demee noonu ma xam ne man war naa mën a nekk mbër ma demaat jaayante waat nekkaa si maaro bi bëre waat daan ñu ne non ba léegi desee dal xam nga ma demaat jaayante ba ma bëre waatee daan nag ñu xam ne kii war na mën a nekk mbër après gars yi xam nga di si bëri xam nga di ma encouragé yi di ma jàppale ba tey jii bàyyi sama deuxième combat parce que ba ma bëre waa ji moom bëri na 5 combats man boobu ma nekkoon sama deuxième combat ma jour boobu la ma fa yóbbu si mbooloo ba léegi yóbbuguma ko si mbooloo ba ma demee daan gaa xam ne kii nag war na mën a nekk mbër donc toll ma nu gars yi toll quoi mais yor naa taayu mbër parce que gàttu ma yee te man xam naa ne war naa mën a nekk mbër yee noonu la demee gaa xam ne kii war na mën a nekk mbër gaa yi di ma jàppale ba léegi am seen mooy loolu dañoo dëkk Parcelles ma yàgg seetaan ay lambam ay mboppatam ba si arène am ma gis muy bëre neex ma xam nga ma roy si moom si cadre bëre parce que xam naa ne lamb ji ba mu daj kenn dàq ko bëre donc nekkul mbër bu mag a mag quoi mais xam naa ne lamb ji kenn dàq ko see bëre si bëre maanaam xam nga moom toll nu gars yi toll quoi mais ba sifflé rek buy bëre nga xam ne kii ndaanaan dëgg la yaa man nag si moom laay roy man nii ni su may dox nii sax gars dama foog mbër mais ba sifflé da nga may tëm dëm non man bëgguma jigéen man dama ma gelle man lamb rek laay topp man dama doxaan de man xaw ma sa nu ñu doxaanee man lamb rek moo ma ñor lu gars yi naan jaago bu ñuul bi rek la ñuy topp man lamb rek laay topp ma demee ba mun a li ma bëgg am moo xamee si lamb après ma dem uti jabar rek
mais pour nii bàyyi xale yi dañ may muñal le bàyyi. waaw loolu am na fi saa yu ma bëree ba pare daf may dal mais man maa xam li ma bëgg rek mooy loolu. man mosuma delloo avance. Baba Jaxal mosuma delloo avance am. mos nañ ma ko proposé moom moo bañ. waaw moom moo ne moo ma raw. ba léegi nii ñoo ngi koy dox mu ne moo ma raw. mooy leen bàyyi leen ko. ci deful si làmb lu ma deful. 4 victoire la am 3 défaite man 5 victoire la am man daanooguma te moom dafa daanu ba sonn. kon kooku su ma ko rawul moom munu ma raw quoi. dama xam ne dafa tapper rek. parce que deful si làmb lu ma deful ëpp ma coow làmb ëpp ma mbooloo. ñi ma daan mënu leen a daan te ñi koy daan moom bu ma leen jàppee du ma am ak ñoom minute. waaw li may dégg mooy man chaque jour maa ngi si rek saa yu ma xëyee maa ngi si luy si la nga xam ne nii moom la làmb bëgg si laay nekk lu làmb bañ nag nekkuma si saa yu ma xëyee maa ngi si entraînement yi suba ngoon guddeeg bëccëg yee moytu yéen nii xam nga lu làmb laaj ma nekk si lu làmb laajul nag du ma si nekk yee ba léegi si laa nekk nii di jaayante waaw làmb fayagu ma nag mais maa ngi siy jaayante daal te gëm naa ne man làmb dama si am sama place dama koy jëli muy neex muy naqari dama koy jëli yee gëm-gëm baa ngi fi bëre baa ngi fi xam nga mbooloo baa ngi fi coow làmb baa ngi fi ceebu jën mën naa ko lekk chaque jour dama ko bëgg xooñ bi ma lekkee ba si digg bi nii quoi xooñ bi waaw ñun dañ doon rêvé toog nii jékki-jékki rek toog nii yor suñu bant nii quoi wala yor benn bidon naan waaw di rêvé quoi naan Bécaye xam nga Bécaye maa ngi sant ñii man Bécaye dama am si làmb dara xam nga di ko rêvé nii quoi téye bidon bi nii man kese xam nga su ma demee nag xam nga doon rêvé dam toog ak Bécaye amaana tooguma ak Bécaye quoi mais toog naa si plateau boo xam ne Bécaye moo ko moom quoi yee xam nga Bantamba TV mooy làmb man su ma demee ba toog si Bantamba TV rek kon man wàcc naa quoi parce que Bantamba mooy làmb su ma demee ba toog si Bantamba kon wàcc naa yee donc maam defaguma si làmb dara quoi mais xam nga mais maa ngi teg par étape parce que mosuma woon yaakaar naa toog bañ invité ma Bantamba loo xam ne Bécaye moo ko moom kon moom si invité rek kon man maa ngi dox ay jéego quoi dama ko gën a yokk message mooy lancé si làmb ji mooy ñu xam nga làmb tamit des fois da ngay bokk nit équipe yi doo ko dàq bëri doo ko doole amaa da ngay am chance bu bëri moom doo am chance bu bëri di wax tamit gars yi dem nañ gëstu tam gars yi nga xam ne ay mbër lañ du ñoom chance combat di leen di tëgal ñuy bëre di wane seen bopp yee tamit kon loolu laay lancé promoteur yi bu ñu fàccee ñeneen yi muy xool ni ñi ñoom mbooloo wala ñii amuñu mbooloo rek parce que làmb chance la am na ay mbër yoom village dañuy jógee amaana ñoom duñ mënante ak waa koñ bi duñ am yenn connaissance kon booy taaw ni connaissance bu ñu am bu leen fàtte dañ leen tëggal làmb ñuy bëre parce que si làmb lañ bokk mais làmb du question ñoom mbooloo wala ñoom coow làmb rek làmb doxewul noonu làmb ñi ñëpp ñoo bokk amaana chance la nag ngay gis ko moo la doole moo la dàq bëre fop li mu mën si làmb mënoo ko li ngay fayeeku du ko fayeeku combat yi ngay am du ko am xam nga di wax gars yi dem nañ dellu ginnaaw tamit xam nga di bëriloo gars yi tam ñuy bëre loolu mooy làmb di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm waa Parcelles Assainies 1 ba 26 di gërëm sama mbokku njaago yëpp ak fu waay mënti nekk si diaspora fu mu mënti nekk ngay doomu njaago wala ngay doom Parcelles di supporter Franc Mbeur maa ngi lay bége di la nga gën a yokku ñaani xam nga di gërëm jeunesse Dakar di jël nuyoo di ko teg si loxo Sofia ak Seeku xam nga di gërëm sama mbokk yëpp di gërëm ku si mel ne grand Ambouras grand Ndiaga grand Laye Ndiaye di gërëm Faye bu ndaw Abdou Faye quoi sama gaay la fu ma dem moo ma yóbboo ak machine am xam di gërëm sama staff di jël nuyoo di ko teg si loxo manu ñoom Xaadim menuisier sama nijaay Boubacar xam nga sama yaay nee na Seydi da siy jàpp bu baax a baax ama fayam di gërëm Raymond depuis Europe xam nga sama papa Jules di gërëm ñëpp di sant ñëpp ku ma gërëm maa ngi jéegul di gërëm Kara borom tatouage yi doomu nday Ahmed Diallo mooy boot Maroc maa ngi gërëm bu baax a baax xam nga di gërëm sama mbokk Saalum yëpp di gërëm waa dal jàmm inte 13 xam nga di gërëm Mangoor jaagul yàpp di gërëm sama waa koñ bu baax a baax yee di gërëm képp kuy jàppale Franc Mbeur rek maa ngi lay bëggee yee di wax tamit nañ jàpp rek tewoo bàyyi ñun ay xale lañ quoi am nañ mbooloo mais amuñ jàppale yow autorités yi nekk Parcelles dañuy ñëw jàppale ñun ay xale lañ bu ñu amee combat am ay booyam dañuy jóge Parcelles ba arène nationale di dox xam nga loolu yoon xam nga di wax gaay daal nañ si ñëw jàpp ñun xale lañ xam nga di wax dama gaay yëpp ñaanal man leen la moo dugal si làmb xam nga réussir jëndal sama yaay fu dëkk parce que weer dafa gaaw quoi te man sama yaay xale la mais boo gisee bu doxoon ak yow si mbir nga yaa xam mag la coono àdduna moo ko jàpp billaahi man maay taawam mais xale bu ndaw la man moo juddoo ba léegi maa ngi gis muy jaayante matinal day génn gàllem quoi mais balaa moo ñëwaat rek damay gis day guddi quoi te moom xam nga ma gis tam li muy jaayante tamit moo tax ma nekk si làmb ji dem di jaayante moo tax am na yenn booy mooy bëreel ni mooy bëre ñoo amuñu sens si làmb ji ne nii mooy wax ak yow nii tant que sama mère amagul gàlle booy muy bëre man kenn du ma si daan tolool ni Bombardier doo ma daan
bu maire bi amee gàlle nag ba dëkk daaj taxaw si kaw naa ma mbër lu xale di jooy yee bu la neexee nag booy mun nañ am ndam de mais nii ni may wax ak yow tolloon ni Bombardier tolloon lu la neex boo ñëwee doo daan c'est que naa la mooy bëre ñëw abri sifle ma xalaat ni sama maire amul gàlle ma ne ko fii ba suba doo ma daan man loolu rek moo métti quoi man dara métti ma lu ma waay def coono yëpp man léeg-léeg moo métti di yeew su gis sama maire di xëy di liggéey loolu rek moo métti bu dul loolu man nice lu ma waay def mën naa ko maîtriser. Bantamba TV nag dina lancer benn appel quoi parce que mbër bu fi daan mardi boo toogee da ngay xaar gars yi teg sa làmb mais xam tam da ngay toog bëre daan ba pare toog sa waa kër toog sa waa ko ñëpp xam nga di toog di xaar Bantamba ñëw tegul sa làmb xam nga tam loolu neexul et wax dëgg quoi dëgg la télé bari nañ fi mais mbër bu fi daan tamit da ngay toog sa waa kër yëpp Bantamba la ñuy xaar pour teg sa làmb xam nga tam dafa neex tey nga daan ñu ne ay ca njaago bi jël bu mu daan Franc mbër daan na ko jël bu xam nga loolu dafa neex quoi mais nga toog sa njaboot toog say nit ñu toog tamit ñu teg Bantamba gisuñu sa làmb neexul quoi tamit loolu dafa neexul di wax tamit gars yi tamit nañ sóoraale mbëri ndaw yi quoi Bantamba TV ak waa caméraman yow Ahmed da leen teel a teew baay mbëri ndaw yi si làmb lañ bokk baay fii laa bëri sama deuxième combat baay toog sama waa gaal yëpp toog teguñu sama làmb nga tam loolu neexul baay di boobu laa fa jógee di kaas ne dootuma bëri deuxième combat dootuma bëri troisième combat ba léegi bëreetuma balaa maa bëri cinquième wala sixième da leen Bantamba day ñëw nga daan jël bu rëy teg la sa tànk jëm fët sa waa gaale toog ñu naan jël bi mu ko daan mais dafa am sama benn booy itam xam nga moo tax ma koy lancé quoi dafa daan jël bu rëy toog seen waa ku ñëpp waa gaalem toog Bantamba tegul làmbam quoi xam nga tam loolu dafa xaw a métti quoi te xam nga ku si daan tamit mardi ngay xaaroo lundi xaaroo mercredi tamit gars yi Ahmed del teel a ñëw bàyyi tamit bu ko defee tamit gars yi xam nga ñu yuuxu la ay jox Franc mbër jël ba mu daan kon keroog ba ma daanee rek baabaala moom ne Franc mbër moytu leen ko bu leen ko gis muy dox ni ngeen yaakaar du mbër mees Franc mbër laay laay la laa Franc mbër fekk ndaanaan laay laa waa lu xew lu xew